ñuy xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droite la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw. Ndeysaan mi ngi noonu Mansour Gaye futur maire Mansour Gaye ak noonu li nga sañ salal la day jox ma noir bi borom yàlla rek barke borom Tuuba ak ñu bu ñu fàtte ci ñaan de yal na yàlla ko des sa fan Serigne Mansour gànd yow barke borom Tuuba def nga fi doom de gis nga ko accompagnant yaa ngi nii ànd ak seeni nit yéen a baax mais li nga sëñ sa law futur maire a ngi noonu ndeysaan borom Tëngéej borom Dangu Serigne Mansour Gaye a ngi noonu l'homme social nekk nit ku baax ndeysaan ndeysaan def na délégation bu am solo waaw dañuy def merci à la bigue c'est la RTS jël na drapeau ba Poulain Mamaya jël na drapeau ba
xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droite la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw.